wurus ak ngalam xam naa bu ma ko waxee sa xel dina dem ci takkaay waaye lii defe naa ne lu xale yi génnee la muy woy ndax kii di Wally Seck génnee na wurus Sidi Diop génnee ngalam ku ci nekk dafay génne woy bi tey Sidi Diop xëy génnee beneen woy bi naka nga ko gisee ñoom ñaar concurrent bi ñuy concurrent sant seen biir ñu ko doon gis ci suñu papa Youssou Ndour ak ndem si yàlla Thione Seck mais ñoom ñaar dafa mel ni daal ñoo xamante ne dañuy toppante wala dafa mel ni ñoo xamante ni dafa am ñu nekk seen biir di jox kii ne Wally day génne tey kii di jox ne Sidi Diop day génne suba naka nga gisee boobu concurrent ñoom ñaar seen biir. waaw loolu li ma ko gisee moo de ne bi maanaam du ci ñoom ñaar du ci seen entourage aussi loolu benn nit la benn nit bu nekk ci seen ginnaaw ñoom ñaar ñëpp tey jii moom day bëgg a jëmal benn mbir day bañ ne day bëgg souvent na musique bi di am riir te réew mi toll na foo xam ne laajut loolu mbir day toll foo xam ne da koy laaj ñu def ko te boo ko defee di nga ci gis yow li nga bëggoon mbir day toll foo xamante ni du laaj doole boo ko ci defee gàcc nga ci jëlee parce que di nga ci dégg gis lu la naqari loo ci fogul woon parce que loolu moom tey parce que dafa dem ba ñaari kii côté yi ñu ngi dem bay saaga yoo xamante ni yow da ngay toog sax ne c'est pas possible li mënta nekk. coow li muy bëri du Wally Seck du Sidi Diop dafa am keneen koo xamante ne moo nekk seen biir bëgg coow li am. waaw te kenn nit kese la te ko kilifa la yor ay emploi samp dara ci dëkk bi doon dara nag ci dëkk bi aussi ku ñëpp fonk ku ñëpp naw coow li muy rëy rëy yëpp kooku la kenn nit dong la. nekk na ci réew mi samp fi emploi nit ñi naw ko mu nekk kilifa. waaw kooku kan la war a doon ci réew mi kilifa gi. xoolal rek. moom ci ban domaine lay yëngu day way wala. te moom dong moo fi des comme musicien bu mag moo fi des comme musicien bu mag moom kese la du fi keneen. fii de defe naa ne Youssou Ndour lañ fa wax la roi di mbalax. ko jàppal ne moom la. Youssou Ndour mooy dugg ci diggante Wally Seck ak Sidi Diop. xam nga bi maanaam tey man dinaa ñëw ci sama biir liggéey ma jàpp ne lii nii luy defar sama liggéey la te alors que après man dama ciy jëlee lu ma naqari wala lii may def ci sama liggéey tey sama keneen koo xamante ni du man sax tey war na mën a yéegal niveau sëriñ te fekk boobu alors que loolu yàqalul ñeere man lay yàqalaale mooy comme si suñ biir am na ñoo xamante ni lii dañ ci wut am koom xaalis dañ ci wut dem ba yàq deru sëriñ te sëriñ fu mu nekkoon ba tey moo fa. mais Youssou Ndour dugg ci diggante Wally Seck ak Sidi Diop lan la ko mën a apporter ak lan la ciy gagné. waaw xam nga bi maanaam tey métier boo ci nekkee. ba ngay dem bay waaj à la retraite te mu nekkoon sa patience nga bëgg ko nga man ko lool te am na loo xam ne chaque jour da nga ko ci bëgg benn rival da nga ko ci soxla si lii may wax ni du lu ma xalaat wala dara lu ma xam la ci xam-xam laa ko teg te lu dëggu laay wax lu wér laa lay wax ne lum sabab la parce que bu dee tey si esprit rek waaw esprit rek parce que kële ku ndaw ki amul xelu rivalante ki parce que nit souvent moom man yow boo ma rawee wala sa niveau yeggi fenn fi wala nga am lenn li chaque jour damay bàyyi xel ne kii kat mu ngi immeuble am mu ngi kat-katam est-ce que yow boo toogee personnel ci sa esprit dina la jox loolu da ngay xam ne carrément kii est-ce que mën naa concurrence ak moom dafa am loo xam ne du esprit kii de du esprit kii de am na luy nekk si diggante bi. dafa am lu ñuy def ci seen i bopp. waaw parce que rivalité boobu la ñuy bëgg a indi pour musique bi. mais yow naka nga ko xamee dafa dañuy ñëw ci yow pour nga liggéeyal leen ci loolu wala naka la dikkee naka nga xamee ne ñoom ñaar dafa am nit ku ñëw dugg seen diggante pour jéem leen a jaxase. waaw xam nga bi maanaam suñ émission bi passé laa toog fi wax ci lu mel noonu. waaw parce que dégg naa la bee passé nga ne nit ñëw na tegal la xaalis bu bari pour nga jàppale kii fay kii ñëw tegal la ay bien pour nga jàppale kii fay kii nga bañ na doo ko def. waaw ba mu mujj gi am na sëriñ bu ñu ko def sëriñ boobu dañ ko mujj di saaga
man bi ma bañee loolu am na sëriñ bu ko nangu tax dañ ko saaga mooy Moussa Dara moom. dañ ko nangu na ci dugg ci coow loolu. fu mu féete mu ngi ci camp boobu dem na bañ di ko saaga. dem na bañ di ko saaga parce que man déggul ma xam-xam laay wax lu ma xam la parce que lu ñu ma proposé la woon ma toog xool mbir mii ndax man su ma si duggee nekkul lu may yàq moom laa la junj ne la nit dina dugg ci loo xamante ne après lu koy lor lay yàqal lay doon ci liggéeyam yaa ngi dégg. nit dina dugg ci loo xamante ne bi maanaam lu koy yàqal ci liggéeyam la loolu moo tax lu ma xam la lu ma seet la. parce que tey boo ñëwee ci man ne ma lii laa bëgg nii laa bëgg a doxalee damay xool kii ban genre nit la parce que hypocrite la wala seytaane la wala naafeq la wala ban genre nit la dinaa ko xool. su ma xoolee nag ba pare man mbir du ma tëb di si wax nii de déedéet man lépp lu ma génn di wax rek dama fu ma koy teg mooy war a doo gis nit jugaat dal sama kaw wala wax kii que ce soit doom parce que man lépp lu may wax si nit day dama koy teg ci circonstanciel bu leer bu tegu. lu nit mën a dégg itam du am jàdd du am lii déedéet lu leer nañ laa lay wax lu wér itam waaw parce que dama nekk nit wax man bugguma nit dama yàpp bugguma ku may waxloo wala ku may defloo bu dee ñoom ñii li ñuy bàkkoo nii sant naa si yàlla bu baax bu ma neexee ma ne la ñoom li ñu gaare ma ko lu ñu samp ma ko mais ci benn semaine mën naa see samp téeméeri kër téeméeri oto teg ko te du jóge ci loxol nit sama néeg laay toog di def li may def dama sama TikTok nga xool amul nit kuy ñëw ne maay jox kii xaalis fi ma toog laay toog di def lu ma neex ci xaalis fu muy jógee yëpp muy ci Mercure nu ma neex laa koy liggéey. su ma ñëwaatee ci point bi Sidy Diop am na ñu topp ci gannaawam Wally am na ñu topp ci gannaawam te coow li ci ñoom lay gën a bëree lan ngay wax ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour mi bëgg di leen jaxase wala boog mi bëgg di andi bruit yi ñoom ñaar seen biir lan nga koy wax ak lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy ànd ak waykat yooyu. waaw bi maanaam du jaxase bi maanaam moom rivalante la. rivalante bi boobu. xam nga parce que mbir da koy laaj da koy xoolee ni tey moom ak góor gu baax gi fi nekkoon niñ ko daan doxalante. yaa ngi dégg affaire bi amoon na tuuti rivalante mais amul woon ay saagante amul woon ay ŋaañante tey dem na ba loolu di am man li ma ko ci wax moo de ne na xool nu mu organisé waatee yëf yi mu woo leen ñoom ñaar ñu def benn toog xamal leen si musique nii la àddu ñëpp ñi nga xamante ni ñooy topp ak a bëgg nit ñi ñoom danañ xam boobaa ban taxawaay lañ ci am boobaa ñii di saaga dinañ bàyyi saaga yi parce que loolu nekkul lu rafet ci ab dëkk toog ci presse di saaga di def yoo xamante ni yow c'est pas bien baaxul fii ban réew yi leen gën a délinquant gën leen a saddi gën leen a ñime lu bon sax duñ toog ci internet di saaga tey boo génnee fi gàcc ngay am tey boo tegee vidéo si ñag yi wala ivoirien yem ci vidéo sénégalais muy saaga ñu laaj la kii lu muy wax nga ne saaga la gàcce ngay am yow da ngay rusoo sax kii day saaga kon moom mi nga xamante ne tey mooy seen kilifa te moom moo fi nekk ñi fi nekkaloon nag ñëpp retraité nañ suñu retraité wul bu dee Omar Pène moom mi ngi faju bu dee keneen ak keneen mu ngi ca la mu war a nekk kon moom mi nga xam ne moo fi nekk te jiite leen ne leen woo waxtaan ak ñoom ku ci nekk mu nangul sa morom ku si nekk la nga man mu xamal ne kii lii la sa morom man la nga mënoo nga dem wuti ji ko lii moo fi nekk mais rivalante beeg seet biir wi ci dëkk bi tolluñ foofu ama lan lañ soxla am koom ci réew mi toll na foo xam ne dëgër goo xam ne métti na métti waaye goo xamante ni ñi ngi dund chômage boo xamante ni kenn mënu kaa nettali kon taluñ loolu parce que moom nit tey borom kër mënta ñàkk lu mu yóbbu si njabootam ba pare nga ki mu gën a bëgg mu gis ko muy coowoo fële taluñ loolu ñoom yàlla jox nañ leen li mu leen di jox am na ñoo xam ne tey ñii ciy saagaaka nekk ci ginnaaw nit ñi kii ñoom amuñu
moo tax ñuy saaga ñooñu la ñuy dimbale ñooñu la ñuy sauver